بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم. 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 mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen ayu bis bu nekk di chronique Ramadan ci biir koor gi incha allah. tey nag dañuy ñëw ak yéen ci tontu lenn ci ay question yoo xam ni mbokk yi laaj nañ nu ko bu ko defee nu tontu ko incha allah ci chronique Ramadan mën a dimbale waale mbokk yu bari incha allah nu mën ci gindeeku. question bu njëkk bi mbokk mi dafay laaj mu ni ndax wàccu ci biir weeru koor wala ci bëccëgu weeru koor dafay yàq koor gi wala déet. waaw wàccu moom bu fekkee nit ki daf ko def ci bëccëgu weeru koor te mu tey ko kooram dafay yàqu loolu ulama u yëpp ànd nañ ci dëppoo. waaye amma bu fekkee wàccu gi nag daf ko not mooy teyu ko daf ko bett ñëw te amul lenn lu jàllaat dem ci biir ba koor ga yàquwul. yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni man istaqaa amdan falyaqdi képp koo xam ne da ngay tey wàccu sa koor yàqu na ngay fay bis. kon daal ñaar moo ci am bu fekkee wàccu wi nit ki teyu ko daf ko bett rek ñëw te amul lenn loo xam ni jàllul dem ci biir ba koor ga yàquwul waaye bu fekkee daf ko tey nag kooram yàqu na. nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. ñaareelu question bi kii nee na ndax ànd ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor dafay yàq koor wala déet. waaw ànd ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor dafay yàq koor gi sa soxna daal noonu la ko daganal heure dog ba xëdd di jot diggante boobu la la islaam may nga mën ànd ak moom. waaye amma ci bëccëg bi dañ la koy tere boo ko defee rek sa koor dafay yàqu incha allah rabbi. ñetteelu laaj bi kii mu ni ci jëf yi nu santaane ci koor wala yan mooy jëf yi nga xam ne bëgg nañ ko lool sopp ko lool ci biir weeru koor. bokk na ci jëf yi nu santaane ci biir weeru koor bare na lool waaye li ci ëpp solo mooy dimbalante muy saraxe. sarax moom baax na lool ci jamono ju nekk waaye sarax si gën nag mooy sarax soo xam ne mi ngi koy def ci biir weeru koor ndax weeru koor weeru dimbalante la weeru jàppalante la weeru solidarité la moo tax alayhi salaam mu ne afdalu sadaqatun fi ramadan mu ne sarax si gën soo xam nit mi ngi koy génne mooy sarax si muy def ci biir weeru koor kon weer la woo xam ne kon ku ci tane sa mbokku jullit dimbale ko
jàppale ko ndax weeru solidarité la weeru jàppalante la. waaye bokk na ci jëf yu nu santaane tamit mooy naafile yi di julli lu bëri ci weeru koor comme ni ñu koy defee ci jàkk yi guddi gi nu naafile loolu tam am na solo lool ndax bokk na ci li nga xam ne day tax nu jéggal nit ki bàkkaaram yi jiitu woon yëpp. bokk na ki tam di jàng alquranul karim ndax weeru alquran la ndax mooy anniversaire alquranul karim kon ku ci yàlla dimbali nga mokkal alquran wala nga mën ci lenn jël sa téere ci bëccëgu weeru koor di ko jàng moo ëpp solo ngay toog ci grand place wala nekk ci loo xam ne amul benn njëriñ incha allah. kon ñetti jëf yooyu bokk na ci jëf yu nu santaane ci biir weeru koor mooy di saraxe di naafila lu bëri waaye itam di jàng alquranul karim loolu tamit lu nu santaane la ci biir weeru koor. ñeenteelu laaj bi kii nee na ndax ki naafilawul ndax kooram dina baax wala déet. aha kañ kooram dina baax ndax naafile gi amul benn rapport ak koor gi. nit ki mën nga bañ a naafile sa koor day wér dara nekku ci waaye naafile yi moom dafa am solo lool ndax wax naa ko sànq ci question bi wees ndax naafile yi ngay def guddi ci jàkka ji muy ñeenti rakkaa yooyu ak safa witr wala fukki rakkaa yi ak witr yooyu am solo la lu nu santaane la ndax alayhi salaam mu ne man qaama ramadaana imaanan waxtisaaba xuffira lahu ma taqaddama min dambi képp koo xam ne taxawee nga weeru koor wi di ko naafila ànd ak ngëm yàlla gu mat sëkk ba nga koy def ak sakku tuyaaba yàlla de ci mbaaxam ne la jéggal sa bakkar yi nga jitaloon yëpp. kon moo ëpp solo kon nga def ko ànd ak naafila moo gën ka nga bañ ka ngay woor rek te doo naafila sax heure bu nekk nit ki mën na ko def waaye rawat na ki jamono koor mu bareel ko dafa am solo lool. kon nag nit ki bu fekkee naafila woo tamit amul lenn lu muy yàq ci sa koor waaye nga ànd ka ak naafila yi nag moo ëpp solo ndax kat njëggalu bàkkaar yi jiitu yëpp loolu lu rëy la incha allah ci jaam. juróomeelu question bi kii mu ni ndax nit ki mën na woor ba noppi di maye deret. waaw maye deret moom lu baax la lu islam apprécié la islam daf ko bëgg lool ndax day contribuer ci dundal bakkanu doomu aadama te xam nga lépp luy contribuer ci dundal bakkanu doomu aadama islam daf cay ànd. gis nga yàlla mu ni wa man ahyaaha fa ka annama ahya an-naasa jamia képp ku fexe dundal benn bakkan dafa mel ne dundal nga adduna bi yëpp moo tax maye deret lu islam bëgg la lu islam gërëm la. nit ki nag bu fekkee dafa woor nag bu fekkee mën na maye deret te du ko affaiblir du ko néewal doole doo xam ne mën na ko yóbbee ba kooram yàqu mu def ko waaye bu ko wóoree ni bu mayee deret day néew doole goo xam ne mën na ko yóbbee ba koor ga yàqu boobaa mu bañ ko def na xaar ba dog jot wala mu def ko heure xëdd di ñaar yooyu. waaye nit ki si organisme am rek la dépendre ak tamit avis médecin bi bu fekkee dafa woor maye deret te du ko wàññi dara boobaa mu woor moo gën fekkee dafa nar a maye deret nar ci loru néew doole boobaa mu bañ ko def moo gën mu bàyyi bu heure dog wala ci beneen jamono. juróom-benneelu question bi kii mu ni ndax nit ki mën na woor ba noppi di tuuf di utiliser collyre wala tuufaay ndax loolu kooram dina wér wala déet. tuufaay moom bokk na ci liy dog koor képp koo xam na nga woor ba bëccëg di tuufu sa koor yàqu na te wax jooju noonu ko aj ci waxu Ibnu Abbas xam ne moom dafa ni rek lépp loo xam ne dafay dugg ci biiru doomu adama bi wala sax jaar ci putam ak fu mu mën a jaar moo xam ci nopp ya la jaar wala ca bakkan ba wala ca nopp ya wala ca bët ya ba tàbbi ci biir ba koor ga dafay yàqu. kon collyre garab la goo xam ne ci bët lay jaar day dem ci biir nopp garab gu ci toq tamit day yàq koor bakkan garab gu ci toq dem day yàq koor moo tax Ibnu Abbas mu ne anna sawma yafsudu bi maa yadxulu fil jawfi laa bi maa yaxruju ka demmi wal qayh mu ni koor daal bokk ni ci li koy yàq lépp loo xam dafay jàll jaar ci bët ya wala ca nopp ya wala ca bakkan ba dem ca biir koor ga dafay yàqu waaye nag du yàqu ci loo xam ne dafay génn lu mel ne tam ki di maye deret yooyu nuy retiré ci yow di ko génn ci yow du yàq wala nga wàccu woo xam ne dafa génn ci yow te tayuloo ko loolu moom du yàqu koor kon daal liy yàq mooy lépp luy dugg ci biir ba moo tax kon ki woor na moytu di tuufu na koy def soit ci heure xëdd mu def ko wala mu bàyyi heure ba mu dogee mu soog koy def incha allah rabbi. juróom-ñaareelu question bi kii mu ni ndax jigéen ji ëmb mën na woor wala déet. waa jigéen ji ëmb moom bu fekkee moom mooy xool rek ci wér-gu-yaramam
bu fekkee dafay woor te moom ci boppam du loru la mu ëmb tam du loru boobaa mu woor mooy li gën. bu fekkee nag heure bu wooree moom ci boppam dafay loru wala gune ga mu ëmb loru wala kenn ci ñoom ñaar kenn loru ci boobaa mu bàyyi koor ga bu koor gi jeexee mu fay. foofu tam médecin am na ci avis bu la médecin bi digalee ni sa wér gi yaram may na la nga oor xayrun nga woor bu la ko mayulee tamit nga bàyyi mais sharia moom li mu ci wax leer na mooy bu fekkee yow sa bopp doo loru wala la nga ëmb tam du loru boobaa nga woor moo gën. bu fekkee nag yow sa bopp da ngay loru wala ki nga ëmb loru wala yenn kenn ci ñoom ñaar mënti loru boobaa nga bàyyi koor gi bu koor gi jeexee nga daal di fay fan yooyu donte weer la sax nga fay ko yëpp. juróom-ñetteelu question bi kii mu ni dama bëggoon xam yenn ci ngëneelu koor. waaw koor moom wax dëgg yàlla bare na ngëneel li ci ëpp moom ba ci ëpp solo ba ci njëkk mooy koor jaamu yàlla goo xam ne dafay jegele jaam bi borom bi mooy képp koo xam ne bëgg nga jege yàlla bëgg nga jege sa borom di takkoo ak koor. ñaareel ba koor bokk na ci li muy def mooy day fegal nit ki safara moo tax képp ku takkoo ak koor rek ëllëg yàlla du la mos a tàbbal ci safara ndax asiyaamu junnatun min an-naar ka junnati ahadikum min al-qitaal koor njot la ci safara ba tax na kon képp ku takkoo ak koor ëllëg yàlla dina umpal sa jëmm ji lii di safara incha allah. ñetteel ba bokk na ci ngëneelu koor day maye wér gi yaram moo tax day képp koo xam ne bëgg nga am wér gi yaram rek da ngay takkoo ak koor. alayhi salaatu wasalaam leeral na ko mu ni suumu tasixu woor leen pour ngeen mën am wér gi yaram kon bokk na ci lii may wér gi yaram mooy di takkoo ak koor kon koor bare na ngëneel lool. ñett yooyu yëpp ay ngëneel la ci wàllu koor. juróom-ñeenteelu question bi kii mu ni ndax ki feebar mën na bàyyi koor gi di leel miskin. waaw ki feebar day fekk nu xam ban catégorie la bokk ndax wàllu feebar ci boppam règle générale ku feebar mooy lan mooy ki feebar na dog bu koor ga jeexee mu fay loolu mooy règle bi moom la aaya bi indi sax fa man kaana minkum mariidan aw alaa safar fa iddatun min ayyaamin ukhar képp koo xam ne dafa feebar ci yéen wala mu tukki na dog bu ngantam jeexee mu daal di fay li mu fan ya mu dogoon mu fay ko loolu mooy règle bi. waaye nag feebar ulama yi den si gis ñetti cas bi njëkk mooy bu fekkee malade bi ci boppam mën na woor te du am benn complication ak jàngoro ji mu yor du ko jural benn jafe-jafe feebar nga te boo wooree du la jural benn jafe-jafe ak sa feebar bi boobaa nee na nga woor mooy gën wa an tasuumu xayrun lakum ngant yëpp nag bu mënee ànd ak koor moom moo gën. fekkee yaa ngi nii feebar nga te boo wooree koor gi du am lenn lu muy wàññi ci sa feebar boobaa nga woor moo gën boobu mooy kaa bu njëkk bi. ñaareel ba mooy feebar nga waaye ragal nga ni boo wooree da ngay am ay jafe-jafe waaye ci kaw loolu yëpp yaakaar nga wér ca feebar boobu boobaa nga dog say fan nga dog fan yi nga feebaree bu koor gi jeexee nga fay li mu fan yooyu loolu la aaya ba di wax fa man kaana minkum mariidan aw alaa safar fa iddatun min ayyaamin ukhar kon ki nga xam ne kon dafa feebar wala mu tukki ci yéen kooku day dog bu koor gi jeexee mu fay li mu fan yooyu boobu mooy ñaareelu kaa bi. ñetteelu kaa bi nag mooy ki nga xam ne dafa am feebar boo xam ne mënul ànd ak koor feebar boo xam ne dafa allergique ak koor lu mel ne yenn xeeti diabète yi wala yenn xeeti tension yi wala yenn jàngoro yi nga xam ne ulcère yi nga xam ne mënul ànd ak koor ba médecin dem ni la lii kat bu mu àndal teg mënul ànd ak koor boobaa moom da ngay bàyyi koor gi définitivement ci anam boobu nag boobaa la nit ki am droit leele ci ngay bàyyi koor gi di leele. kon feebar bi nga xam ne mënul ànd ak koor boobaa nga am droit mën a leel miskin ba da ngay bàyyi koor gi définitivement waaye bis bu nekk bu nit ñi wooree ba ngoon nga daal di leele la ngay ndogoo bool boobu mën nga ci tibb bool di ko jox miskin wala nga jël 1000 francs di ko jox miskin ba neexee na nga boole ko yëpp bu fekkee yow naroo woor weer wi yëpp nga calculer ko yëpp génne ko jox ko miskin wala bu fekkee ay fan la rek boobaa tam nga génne ko jox ko miskin waaye kon ki feebar boo xam ne mënul ànd ak koor kooku mooy bàyyi koor gi définitivement di ko remplacer ak leele waaye du ku nekk rek mooy feebar rek war a leele bu fekkee ni que dafa feebar bu woyof yaakaar ca wér na dog bu wéree mu daal di fay
fekkee ne feebar nga feebar boo xam ne wax dëgg yàlla amul benn jafe-jafe ak koor gi nga woor mooy li gën kon nañ ci bàyyi xel ci feebar yooyu waaye du ku nekk rek mooy leele ko defee incha allah suñuy juróom-ñeenteelu question fii la ñuy yem ak yéen ñaan yàlla yal na yàlla may dégg ak topp incha allah rabbi ba beneen jotaay tamit ñu continuer ci chronique ramadan tam di ci tontuwaale leen ci ay question incha allah yal na yàlla may dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. قصدتك وأنت الكريم دعوتك وأنت العظيم رجوتك وأنت رب العالمين ناديتك وأنت الرحمن الرحيم فيا رب ارحم عبدا ناداك وليس له سواك اللهم اكشف الغمة عن الأمة اللهم اصرف عنا الوباء والبلاء اشفنا شفاء تاما وعافنا في أبداننا وأخرجنا مما نحن فيه من الهم والحزن والكرب فأنت الله الذي لا يرد سائلا وأنت الله القادر على تغيير الحال لأحسنه وأنت الله الذي إذا دعي أجاب يا من يقول للشيء كن فيكون أن ترحم البلاد والعباد اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير ارحمنا رحمة واسعة وارزقنا عافية الأبدان ونور الأبصار يا كريم يا رحيم يا عليم يا رب العرش العظيم يا قاضي الحاجات يا كاشف الكربات يا مجيب الدعوات يا غافر الزلات نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام ونعوذ بك اللهم من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك وصل على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا ممن يصوم رمضان ويقومه إيمانا واحتسابا لوجهك الكريم يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا وجعلنا فيه من الفائزين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.